jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV jërë ngeen jëf mbokki àdduna jërë ngeen jëf mbokki képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Actubuzz TV tey nag mbégte la contentement ñu jàkkaar rek nga xamante ni moom mooy 5 tonnes borom dox bi 5 tonnes borom oto yi 5 tonnes léegi temps moom dangaa ris moom 5 gannaaw bu ñu leen nuyoo ñu lay joxaat micro bi nga daal di nuyoo ñi nga xamante ñu ngi lay seetaan 5 ñu lay nuyu. waaw maa lay fay Elmo di wax ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di wax 5 tonnes benn ndaw la bu jëlee 1997 6e mois 3e jour hôpital Ndamatou 23h30 maa ngi bëggee dof yëpp di bëggee àdduna di bëggee képp ku jox sa wàcc xam nga affaire yooyu noonu quoi billaahi. c'est que lu mu lay jëkkee laaj mooy sa oto bi parce que tey keroog bi gis nga bi la jëlee Sénégalais yi ñu si bëri ñi kontaan nañu sa noonu xëy na mer nañu xam nga ñëw jël la ànd ak yow sa benn ki nga xamante ni sa fans la mën naa ne mu ñëw yëkkati oto gis la woon ngay jàmbat oto mu ñëw yëkkati oto may la maanaam gis na ñu sàcc sa moto mu ñëw may la lu gën a riche moto muy oto. waaw xam lan ngay waxaat si loolu noonu. waaw di si kontaan di xam ne doomu aadama moom bu sa ndey liggéey mun nga am lu ne comprendre nga. di kontaan ci bu baax surtout sëñ Fallou Seck quoi borom tapisserie Touba Xayra ndax ses bi mu def xam nga rafet na defal na ko ñëpp defal na ko Sénégal defal na ko àdduna defal na ko Géejawaay xam nga. di ko remercier waat bu baax a baax. di ko wax ne encore une fois di ko remercier bu baax ndax ses bi mu def kontaan naa ci kisaaki sama moto bi nag na ñëw ma may ko caabi moto bi bàyyee naa ko doyatuma ko dara. ku sañ sa moto bi. na ñëw ma may ko sama caabi ma doyuma ko dara xam nga. affaire yooyu noonu quoi comprendre may naa ko ci xol bu sedd guy. waaw. bon ginnaaw si bi nga xamante ni. allo waaw kii nañ ko. waaw oto bi non damay dem Touba moo tax quoi. waaye saa yi kay booy maa ngi sant yàlla may fi mu toll kay lu ñor ma dem lu ñorul ma dem waaye damay def tournée dem Touba bu fa jógee dem Casamance nga xam lan baax damay def émission maa lay woo waaw. xanaa Ayib Ndiaye ngay woo. ay sa copain. ay sama copain la waaw. waaw gannaaw loolu noonu tey jii nii naka nga savouré loolu noonu est-ce que nit ñi tey jii oto bi fan ak fan nga gis dem seen tamit. waaw fi ma si njëkk a dem mooy fi nga xam sama noon bu mag bi nga xalaat moom laa jàppoon mooy sama noon fa laa këram laa njëkkee quoi bi ma ko jot a jar fi non su kooku moom xam naa këram laa njëkkee dem ba këram dawal accéléré ko pëndal foofu noonu ñëpp xam ne barke alxuraan sama koñ fan yi bañ na ko ba tali bi sax booy léegi xam nañ fa daa toog di fubal ñëpp kenn fubal ndax man damay na ma neex lay dawalee samay dawale amour ak sama xol isaan damaa kontaan barke alxuraan te ku ma ree da ngay perte waaw ku ma rey moom day perte waaw. mais keroog gis nañ tey bi nga génnee tey jii ne 5 est-ce que mën nga ñëw revenir tuuti noonu si li nga xamante ne moom mooy kii bi parce que gars yu bëri ñoo ngi naan 5 sàcc nañ motoom 5 tonnes maanaam ñëw nañ di ko liggéey yow lan ban problème nga am ak maanaam sa ñi nga xamante ni moom mooy waa Guédiawaye quoi. aw ma benn problème sénégalais moom. salosi moo yàgg si ñoom am na ñoo xam ne ñoo soxor am na ñoo xam bëgguñ kenn am dara tey Sénégal boo fi wax dëgg pour nga nekk fi day jafe ñoom dañu bëgg kuy fenn kuy dóor koo xamante ni day wax lu nekkul ci moom te dama ne la man lu ma wax rek man sama xaqulaay taxalaa laay wax du ma wax lu nekkul ci man te ku ma defalul dara tamit du ma la tudd comprendre ku ma jubalul man sama nekkul ci yow yaa ngi dégg mais man maa nekkul genre bu nga xam ne damay nekk fii Elmo naan Elmo tey di la tagg suba may génn man su ma naree tagg Elmo rek damay tagg Elmo continuer su ma demoon ba nga xam ne tey warumaa tagg Elmo dama koy bàyyi man noonu laa jóg léegi nag sénégalais yu bari loolu moo leen déranger ci man surtout ay sama morom mbër yoo xam ne dañuy siisu quoi waaw affaire jalousie bi jëru ko kenn ku ne sa yoon ngay bay nekkal ci la nga war a nekk comprendre 5 tonnes lu mu am yéene ko mais pour lan ngay soxore 5 tonnes di ko xam nga billaay sama oto bi sax xam naa dinañ ci defee pexe mais mënuñ ci tous mais ku la may oto bi Guédiawaye dëkk parce que à chaque fois yaa ngi kii. non kooku dëkkul Guédiawaye sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra Malika la dëkk. Malika la dëkk mais lan moo tax kon tey jii autorité yi nga xamante ne ñoo ngi ne Guédiawaye gënawul woon yell ñu may la toog. mooy xamuñ sama niveau ban autorité suñu surtout maire bi Ahmed Aïdara. kooku barke maam Serap Fall ñun waa Guédiawaye dañoo wut instance taal ko moom Ahmed Aïdara. ndax loolu kenn gisul boppam si man de gisuma sama bopp ci moom Ahmed Aïdara. am naa programme dem foofu mu ngi noonu te am na ñenn ñu dëkk Guédiawaye ñoo xam ne tey gisuñu seen bopp ci Ahmed Aïdara te man dégguma lenn loo xam ne Ahmed Aïdara réussir na ko Guédiawaye mais ay Malick Gakou ay Aziz Ndiaye. waaw Aziz Ndiaye waaw au passage sax fi nga dugg noonu pour ci Aziz Ndiaye quoi Aziz Ndiaye dama def sorte mooy ker bi ñoom may oto bi mais xam nga communication dafa am fu muy toll foo xam ne sa xol day sedd quoi bi may oto ambition bi ma doon waxee naan Aziz Ndiaye musuma may ma lu dul 20 000 francs comprendre fi ma la waxee yaa ngi dégg allo waaw billaay oto bi kay ñaanal rek yàlla baax na quoi jërëjëf waay xoolal maa lay woo dama am kii émission maa lay woo yaa ngi dégg Aziz Ndiaye dama côté boobu dama siy wax quoi yaa ngi dégg Aziz Ndiaye dama koy jégaluwaat bu baax a baax au passage ndax moom mu war a waxtaan ak man wax ma waxu kilifa comprendre nga wax ma waxu responsable te xoolal li ma gën a naqar ci affaire mooy bi ma waxee Aziz Ndiaye 20 000 francs may ñi ko envoyé vidéo bi yëpp Guédiawaye lañ dëkk barke Mouhamed Aziz Ndiaye woo ma téléphone di waxtaan ñi ko envoyé vidéo bi yëpp Guédiawaye lañ dëkk
mais pour lan léegi pour dañoo soxor ay 5 tonnes daa def interview man dañ ma may oto ta mais Elmo gis nga ni boo da nga xool tool wax sama xol comme oto bi ni mu seddee sama xol te musuma am oto comprendre nga moo tax communication bi demee noonu mais Aziz Ndiaye nit ku baax la Aziz Ndiaye même bu dul dara ay jàppale na fi ay jàmbaar jàppale na fi ku ne yaa ngi dégg Aziz Ndiaye dafa am ñu ko bëgg am ñoo xam ne tey mooy loolu moom fi mu bokk dafay def lu rafet mais am loo xam ne dafa ñaaw comprendre mais Aziz Ndiaye même nit bu la mayee 1000 francs teraangaam sax alal la moo ko moom mais ba ma koy waxewu ma ko noonu dama ko doon wax pour moom xëy moom pour de voix la te Aziz Ndiaye ñu bëri xam nañ comprendre dama koy wax pour ñu dëkk Guédiawaye ñu war a jàppale nit ñi pour ñu jàppale leen yaa ngi dégg mais Aziz Ndiaye maa ngi koy jégaluwaat moom Aziz Ndiaye comprendre fi ma waxee di ko wax ne ko nag na bañ a diglu saytaane bañ a diglu naafeq bañ a may kenn lu mu ngi wax surtout waa Guédiawaye comprendre nga te xam ne 5 tonnes doomam la raxam la sërëm la bu ma ne 5 tonnes Aziz Ndiaye may na ma 20 000 francs wax boobu waruñu ko ak garaafee man damay romb ay nit sax ñu am 5 tonnes c'est-à-dire peut-être Aziz Ndiaye lan mooy loolu wax bu feebaree noppi ko digloo war a wér Aziz Ndiaye nit ku baax la Aziz nit ku baax la am na yoo xam ne jërul di géem yaa ngi dégg woo na ma waxtaan ma Aziz Ndiaye nee na ma fii la jàngee lycée Limamoulaye nee na ma sama enfant lépp Guédiawaye laa ko defee comprendre nga kon nañu rafetal yaa ngi dégg nañu rafetal loolu moo gën a ëpp solo quoi gis nga doomu aadama bul gis nga man dama xam lan laa def sénégalais yi quoi man surtout ay Guédiawaye ay quelques personnes quoi mais tamit est-ce que tamit yéen a ngi gis boppam si seen bopp si moom ci kan si moom Aziz waaw xëy na moom ni mu def ba wootee xëy na dina gën a góorgóorlu ñu ñëpp ñu gis si bopp moom xam nga Aïda amee yaa ngi ma laaj si amee Aïdara ma la gisuma sama bopp ñu moom dañoo waroon Issa taal ko ñun Racine Talla moo suñu maire Racine Talla moo suñu maire comprendre Racine Talla mooy suñu maire mooy maire wàqi naan Mimzat comprendre Racine Talla ñun dañuy gis suñu bopp si moom ndax wax dëgg yàlla Racine Talla day wàcc sur le terrain di liggéey xam nga kontaan xam nga Racine Talla ba ma dëkk Guédiawaye ba léegi moo nekk moo yor maire kon nga xam ne Racine Talla mu ngi liggéey Guédiawaye comme ñun loolu lañu soxla ci autorité yi Guédiawaye comprendre ma la waxee waaw nañ gën a góorgóorlu quoi gën a jàppale ndaw ñi jàppale jeunes yi Aziz Ndiaye tamit mu gën a góorgóor gën a bàyyi xel quoi ndax 5 tonnes waxam porteur de voix la bu ko waxee ñëpp dañ koy dégg man dama ne Aziz Ndiaye muy ma 20 francs rek yëpp yóbbu ko dagg vidéo di ko envoyé pour te dire te su ma waxoon ci Aziz Ndiaye lu baax ba xam kenn du ko envoyé bu ma ko ci waxoon lu baax comme ca jour boobu kenn du ko envoyé kon c'est bëri ngay noonu de kon de bëri ngay noonu ay doomaram lañ naan lan yéen ay doomaram mais niveau bi daal mel yéeg kii la de yéeg na de nga niveau bi waaye sama barke Serigne Bamba li ma ci gën a xari mooy ñu ma musta woo ci àdduna ñoo may fu ma musta dem ñoo may woo pour ma ñëw fa barke alxuraan maa xam ne almadi musuma fa am link barke alxuraan bi ma amee oto bi laa am link almadi dem fa la ñu invité ma lekk supp kànja boo xamante nii barke alxuraanu karim sénégalais yi oto mooy dëkk bi el moom barke sëñ ku ne may woo fi li ma invité barke alxuraanu karim am na benn waaye boo xam ne kaaw la Louga la ne kaaw la jógee asal la jël après nee na ma 5 tonnes dama bëgg bala ngaa delloo nga ñëw fi ma ñëw may la ay bilisom yow dafa mel ni 5 oto bi dafa tijji sa wërsëg parce que maa ngi sant yàlla di wax sama noonu daal yàlla na ma yàlla musal Issa yi daal wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla bi ma ko ba léegi sant 5 gis naa am aussi ku la woowoon da lay may frigo maanaam frigo waaw te elmo actualité boobu mu nga insha allahu rabbi jeudi wala mercredi ngir yàlla gëm sëy naam nañ dem jëli ko sëriñ bu moo may jox vide moo may jox frigo barke alxuraanu karim insha allahu rabbi yàlla bu si cat dugg yàlla bu kenn woo siit sëriñ bi ku la woo rek nee na seeko na ay naafeq lañ man mu ñu nekk samay noonu daa bari sëriñ boobu sax kilifa xaa kenn yorul numéro ñekkul fayda noonu dugg ci détail yooyu elmo insha allahu rabbi Sénégal yoo bëgg preuve nañ fexe ba la xam naa ñëpp danañ xaar frigo bi jour bi ma la wax jeudi wala mercredi mais bu neexee yàlla suñu borom nañ dem jëli ko waaw dem jëli frigo bi maa ngi sant fi ma yéen dem almadi oto bi damaa wutal ay link fi mu toll xool damaa gën a xew ay maara di ma woo publicité barke alxuraanu karim non ki saa ki sama moto barke alxuraan na ñëw may ko caabi moto bi ba pare barke Mouhamed maa ko yor essence 1 mois waaw te maa lay may 6 mètres gestionnaire ki saa ki sama moto bi maa la jox ñaari dàll yooyu sañse barke alxuraanu karim jox la 6 jeans nga sol ki saa ki sama moto bi billahi wallahi wa taala maa lay sant di la gërëm. mais yow léegi attends ku saa sa morom bu fekkee ñu ne mu nekk sa morom mbër nag. bu ko nekkee maa lay jàppale barke al bu amate combat mboolaa ñu la jëndal ay ticket bu nekkee sama morom mbër boo nekkee ki ma ko yaakaar ñëpp ñëwal barke alxuraan bu nekkee ma ko yaakaar sa bu ñëwee barke alxuraan bu amate combat ma jàppale ko mu daan waaw. waaw léegi ginnaaw loolu noonu parce que keroog gis nañ si li nga xamante ne moom mooy soirée Sidy Diop. si Guédiawaye. ñu gis nga gaare sa oto. même jour boobu noonu la. waaw jour boobu la waaw Sidy Diop wala tëgg Guédiawaye. nga gaare sa oto si buntu fi nga xamante ne moom la Sidy Diop la tëggee mais yaa ngi yéeg ñu téye la. waaw mooy li ma la sénégalais soxor mu ak iñaan moo leen jàpp. xam nañu 5 tonnes am na oto lu obligé man tey xam ne oto bi jour ma si jotee événement bi ma njëkk am dama foofu boo am ci dëkk bi dama faar dem. gars yi di mu woo 5 tonnes am nga oto Sidy Diop mooy tëgg Guédiawaye kenn ko ne dama carré comprendre ma xam ne man drapeau Guédiawaye laay porté. ok yaa ngi dégg
mais pourquoi ça 5 tonnes ñu may ko oto bu bees tàq mu taal ko ñëw soirée Sidi Diop c'est houteux ma ñëw bi ma ñëwee garde ñi nga xam ne ñoo nekk si bunt bi dañ ma xaalal ma dugg ba si biir baas ma war a dugg yaa ngi dégg après benn artiste di woy ma génn ma bàyyi ma génn au lieu que ma ñëw may dugg ñu may téye naan ma doo fi dugg Sidi Diop Sidi Diop mooy kan Sidi Diop ma ko doon may bës man li muy tëgg géej moo tax ma fay dem Sidi Diop dafa ma gën a siiw wala lan Sidi Diop lañ ko kasam dafa gën a seet sama kase oto ba mu yor man oto bi ma gaare daa xooloo de Sidi Diop bi mu gaare keroog. mais est-ce que Sidi Diop yëgoon na ni yow. waaye bi may yëg coow li bi mu nekk si ko yaa ngi ne suuf nga ne ko doon filmé gis nga ko ñeneen ñooñu gis na ko. wala na la bàyyi nga yëg quoi. waaw mën nañ ma bàyyi ma yëg. même ñi ma téye xam nañ ma bu baax te ma ko ne bee ndax gi ma dikkee gaare ñebe bi dana ma 5 tonnes doo fi yëg sama tur la jar. kii bi nu mu tudd ménagère bi xaw ma day ñaaw la xaw ma ñëw nag wax na bàyyi ko mu yëngee kërëb saa waay ne ko du fi jàll pour lan. loolu dafa ñaaw. yow li nga xamante ni moom mooy géejuwaay xew la loolu tax nga jëpp. man doo ma pour Sidi Diop Sidi Diop yàgg na tëgg xam nga. sama bëri sax mu ngi jooy quoi xam nga. commencé nañ maa liggéey de. commencé nañ maa liggéey de saa sama bëri yaa ngi jooy rek. yaa ngi dégg man Sidi Diop mu yàgg naa tëgg soirée musuma faa dem maa ngi numéro mu yëg sama numéro musuma kaa woo ne ko dama ñëw sama soirée. man li muy tëgg géejawaay. te dafa nañ ma tiraanga te mu ngi tëgg géejawaay nit ñi di ma woo 5 tonnes foo nekk loolu tax ma dem. mais la moo tax muy dem muy wàcce sama grade pourquoi man damay même pour kii ba ñu wàcc sama grade di ma isolé di ma téye naa ma doo yéeg ak defal nii waaye waalee gën Sidi Diop sax nga amalan du dara Sidi Diop waalee sa baay waaye gars yi géej la dëkk waaye du dara man waa waal yi dañ maa fonk ba ma amagul oto dañ may woo ku ci mel ni kii nu mu tudd waa ji for xaalis bi lin daf may woo di waxtaan ak man yëpp lin bi dëkk bu rako mbeesi ak ñoom Benjamin comprendre fi ma la waxee dañ ma jox cër ma woo na ma fi ne ma ñëwul soirée waali mais kilifa am kilifa gën a ma bul dem ndax man fi mu toll man ci ay normes laay dox du nga yaakaar du ma même pour kii laay dem ndax fa may dem nañ maa miin a yaa xam ma wala déet loolu laa tax may kii mais Sidi Diop doo dara mënoo way ker la fa way neexut lan la fa way kan mooy samploo géejawaay wooye sa géejawaay na moo ngeen ma yow 5 tonnes xanaa bu woote open press sax koñam day fees amoo sis nga woote mën a duy teere ba pare say nit di ma téye ay c'est hutta waayow ñi dañu mën a siisu quoi mais léegi ginnaaw bi nga xam ne génn nañ Sidi léegi yow say projet dal la 5 samay projet mooy fi mu toll ginnaaw yàlla dogal na suñu borom mu ngi ubbi buntu xéwali ndànk ci barkeb Seydina Muhammad maa ngi ñaan ci laqad jaakum rasulun min anfusikum hasisun alaykum bil mu'minina raufun rahimun fa in tawalaw faqul hasbiyallahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim maa ngi ñaan yàlla musal ma ci cat musal ma ci ndog-ndog mais su musal ma ci deegu ñaaw musal ma ci tamit ñi muy liggéey yàlla bu ñu ma mënal dara samay projet ak li nga xam ne moo nekk sama ambition mooy fi mu toll ginnaaw yàlla dogal na am naa oto kër laa bëgg terrain waaw su ma amee terrain. kan moo war a may 5 tonnes. ku ma ko may ndaw lekk coow. barke alxuraan ku ma ko may moom adduna yëpp danañ xam ne 5 tonnes am na terrain ay su ma amee ba waa nag Elmo loolu dina garaw. Elmo ma am sama terrain ba am 4 koñ. ma tabax ko dugg si Elmo nga war a ñëw jël sama émission sama biir kër. oh mais Sambara Coussé aussi mën nga ko bëgg ak leneen. waaw Sambara Coussé waaw bëgg naa Sambara Coussé tamit. maa ngi koy dagaan ñëpp ku si mel ay ñoom Baba Diaw ñëpp ay Kanji production. Kanji ka Ambara kii laa bëgg li sa waay wax Ambara Coussé laa bëgg. Sambara Coussé laa bëgg maa ngi koy dagaan ñëpp ay Keba Kanté ku ci mel ni Assis Ndiaye ku ma ko mën a may na ma ko may. néeg ba ma dëkkoon daa mi mbot génn naa fa toxu naa. toxu naa. dëgg ko defal na si. waaw yow toxu naa fan saak sama moto bi. foofa. boo yow toxu naa koñ boobu di gars ñu sonal saak sama moto nga amalam. mais c'est est-ce que nekkul kon ñoom dañuy naan da laa may oto moo tax nga bew. non du loolu. sàcc nañ sama moto ca koñ ba ma fay dëkkaat bu ma sàcc du ma ko def. lu ma ko def fi ma dëkk kenn du ko xam. mën nga fa dëkkaat gaar déedéet du ma ko def. wax loolu cat dafa gaaw ta sew. ay sant yàlla. alma kil nekk si ma foom amu fi ah. waaw Elmo gaan. kër laa bëgg kër. mën nga yow mën nga. waaw kër nga bëgg. waaw kër nga bëgg. kër laa bëgg. mais gars yi nan la may kër. waaw maa ngi ñaan képp ku si mën a jàpp. nit ñi ngi lay moom woo di la may ay frigo ñi di la may ay yére ñi di la may ay. mais ngir yàlla na Elmo ngir yàlla bul ma faussé bu may jël frigo bu neex yàlla ndax Sénégal la ñu bëgg preuve. dañoo bëgg preuve. ah. te saa li ma ci wax a gën a neex ne bu ma la may frigo quelque temps danaa la may écran plat bu jar 1 million. yàlla ba si ca dugg. yàlla naa ko fekkee yàlla naa ko muurloo waay. maa ngi sant yàlla waaye alhamdulilah mosuma fa am xarit di am naa fa xarit fa laa aje démb. ay barke alxuraan am na ku jóge Louga États-Unis nee na ma damay ñibbi yow laa bëgg nga ñëw ma teral la te mosuma am link boobu.
ki sàcc sama moto barke alxuraan maa ko may 6 mètres ges neer na ñëw. mais 5 yow bi nga gisee li nga xamante ni sàcc nañ sa moto bi. te aussi nga ñu gis nga ñu teg xaatim yi teg ay nen mais après loolu noo ko def nen yeeg guro yi effet noo ko def. non dama ko ñaawlu. dama ko ñaawlu nekk na loolu xam ne rafetul. te boo déggee chaque jour comme li may confirmer naan 5 tonnes dafa géejawaay dafa bari ñu soxor bari ñu siisu loolu lañ confirmer. te Sénégalais bëgguñ ko dem Sénégalais da ngay dund ñu lay liggéey nga faatu sa biir bàmmeel ñu sul fa liggéey. comprendre kon mucc si ñoom dafa jafewul. mais dafa am loo xam ne Elmo dafa rafetul ñun ay Sénégalais lañ xama ay doomu dëkk bi lañ. Elmo man barke alxuraanu karim bu wax ji jàllee mbalak jàll barke alxuraanu karim lépp lu ma yéene di yàlla naa si jiitu man jàmm laa yéene ñëpp. man aw ma jotul xoolal man mbaa xam ne Elmo man musuma ba may bëre sax bi ma nekk si làmb musuma dem toog ci sëriñ ne ko diw defal ma ko nangam. man bëri naa fekk nit ñu jox ma dem si benn maara ñu boole ma ak moom boori Bambey mu jox ma bant xat ne ma bant bi foo ko damm sa adversaire foofu lay damm. barke Muhammadu Rasulullah ma ne ko du ma ko def dara adduna jaralu ma ko mais lan moo tax ñu jël sama tur def ko si poto meew tàggal ba mu tàggal dem sur ko ci bàmmeelu jàmbur. ana Sénégal Elmo nañu rafetal bala maa dee kenn ku ne ñun ni ñuy gëmee naan sëñ Touba lañ gëm sëñ maam Alaaji Malick nangam ñun fi lañ nekkoon mosoo dégg ay liggéeyante da nga mës a dégg benn histoire boo dégg ñu ne la sëñ diw liggéey na sëñ diw da nga mës a dégg da nga mës a dégg benn sëriñ buñ fi jébaane di ko dugal ay action ci jamono jooju ñu amutoon comprendre nga Elmo nañu rafetal te góoru te maa ngi jégluwaat sama famille ndax keroog dama doon delde benn action am na ñoo xam ne da leen metti mooy naan dama sonnoon affaire yooyu noonu mais loolu lépp maa ngi jégluwaat sama famille bu baax di xamee sa man famille bu baax laa bokk waaw xam nga ay famille daara la xam nga ñu ne jàng alxuraan comprendre nga man damay sant yàlla bu baax ndax ba mu juróo damay yóbbu ma jàngi alxuraan ba wàcc bind sama kaamil man Alaaji Baar lañ ma tudde ma bind kaamil jox ko xam nga di santaat bu baax a baax yaa ngi dégg di jégluwaat ñëpp di kontaan di wax daal maa ngi jégluwaat ñëpp di wax naa isaan yeen toll nii maa ngi sant yàlla bu baax di julli di sant sama ñaari waajur waaw maa lay sant bu baax di sant ñëpp xam nga di woo àdduna di woo Sénégal pour ñëpp daal jàpp ci mission bi jaajëf